Assalamualaikum sama gay begina len tawfik yene am jam yalla na len jam sonal xamna ne namon ngeema mais ma len raw way tay nak di ñu ñew seen émission tiax waaw tiax ñepp xamna ñe tiax dafa nek lu doy wa mais nak borom xel li lay waxal tay gi ñu mu may dara tay nak dina dugg fi nga xamne moy moy lawbe jaar israël jeune teugue inshallah mais nak ngeen abonné ngeen partager xamne ñun paré guñu tax pour baye cameraman adjal ma lol wa 87 auto mo fi nek ci audio ni sa ci sété ñaata fo def anday 80 anday 80 anday 80 maam salam tour bi mella mella tour bi metio la metio dina bëggoon poser question est ce que paragne pour répondre wa metio groupe nit di rawal yow nga raw deuxième ñaata nga wërkel ay amana niñ benn ndanam tour bi Bilal Diop. Tour bi Bilal, Bilal dina bëggoon poser question. Est-ce que paragne pour répondre? Oui, paré na ko. Wa Bilal, groupe nit di rawante. Nga raw deuxième, ñaar nga wër jël? 3e. Ah, né 3e la wër jël. Ah, mu xëri jàngal la. Tour bi. Néna tour bi ñaar la, ñaar. Ñaar dina bëggoon poser question. Est-ce que paragne pour répondre? Oui, ñaar. 87 auto mo nek ci auto ñu sa ci sété ñaar la wër jël. Koy bu ñu ñëw ba 87 auto mo nekk ci aduna ñu sa ci sété ñaata fo 80 ah 80 mo fo dess yépp so sama gaay amaan nañu keneen tour bi ñana tour bi abib la abib 87 auto mo nekk ci aduna ñu sa ci sété ñaara fo dé ñan tour bi medza la medza di lu bëggoon poser question est ce que prank pour répondre oui medza 87 auto mo nekk ci aduna ñu sa ci sété ñaara fo dé ah néra 80 mo fay dess 87 auto ñu sa ci sété ñaara fo dé ah paré ni yow est ce que man na poser wal benen question oui oui galé bi en galé peu manam galé ko am ak galé ko ñak ñoom galé takando ñu ambulance ben ambulance mo wara fay fa la wone ko ñu fay lo yépp ñu ben ndanan oui néna mom mol né da ba wayal no wa dina bëggoon poser question galé peu ak galé riche galé takando yépp nday yam ca day ba la ñepp luñu lek luñu lu galé pauvre ak galé riche ñu takando ben ambulance dem di war fay fa la war ñëkke pauvre la fay pauvre la fay waaw la fi lay ñëpp dé néwon na la baye guma tu paré guma pour baye assalamu alaykum tour bi rek néna tour bi kana la ah kana mo xana waru ko poser question muy bañ répondre ah dina bëggoon poser question ay ko paré pour répondre oui groupe nit di rawante yow nga raw deuxième ñaar nga war jël 2 ah 2 nga war jël man ñu poser wat dina question waaw atay bassam la laal ni xolal dama bëgg ngeen abonné xolal partage vidéo oui ñew na fi nak ken jappul question dem ne 87 auto ñoo nekk ci aduna bi manam ñu sacc ci 7 auto yi ki ko sacc yag yag ci aduna bi la nekk kon manam 87 mo fay dess so sacc 87 auto 87 auto ñoo nekk ci aduna bi nga sacc ci 7 7 mo fay dess ba 87 mo fay dess ba legi ndax ki ko sacc ci aduna bi la nekk deuxième bi man groupe nit di rawante nga raw deuxième deux nga wër jël ndax rawo premier bi tay waaw question yi mo nekkon nonu nak sama gaay di len wax ngeen abonné ak yenen question inshallah avec la show tout est possible.